Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bis bii day bisam bis bu ngeen fi gis dafa am lu tax bisu tabaski Seydina Ibrahim mu gént inni ara fil manami anni azbahuk kooku yi di doom ju diggal waajuram ne ko if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin sunu borom nag bi mu gisee ne Ibrahima moom liñ ko digal lay def mu gis ne doom ji luñ santaane ci moom nangu na ko moo waral mu jot ko ci am xar looluy Tabaski Tabaski buñ ko seetloo mbégte rek la ak feet ndax ñaari rakk lañ ciy julli daldi dem ci kër yi rey ay xar doo ko suul doo ko denc da nga koy lekk moo tax Sëriñ Tuubaa ci xutbatul iidayni bi mu def te mi ngi ko defee ci ñaareelu atu gànnaaram ma ngi cee wax ne inna haadha al yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq li wajhi man jaada bi fatqi ratq loolu daf ne bis bii bisub mbégte la di bisub lekk di bisub naan di bisub moom sa bopp loolu moo tudd feet kon ama masasin nga xam ne juróomi at la fi nekkaat gannaaw bi ci la wax ne bi ma jaayanteeg sunu boroom lam ko doon jënde fukki fan ak juróom-ñett ci safar saa yu ñëwee ñu nattooma lu gën a metti la ko jëkkoon waaye atum ren mii nag ci lañ ma xamale na ma saa yu ñëwatee dañ lay fay xasida googu ci la wax ne allahumma ya man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila mithlihi wala yusbaq ila mislihi وسلبت إلي في يوم خطي هذا الخط القرآن ولسان العرب ومنافع الدنيا والآخرة فيهما فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه القصيدة أحب إليك من كل موزون قبلها شيء دف ممسني foofu allahuma ya man ajabani alifa fi nekk wa radita anni ak raala wa nafaatani ak noonu la wa barakta lii ak baala fekk na li ko waral bi mu wootee ba bis boobu ba mu nar a wax lii dafa am ci taalibe yi ci njaareem ku jógoon dem ba ci àllum njaareem bi di doxantu mu fekk ak lëg gu tëdd di lëg gu rafet ci moom mu daal di koy jàpp bi mu ñëwee mu andi ko ci sëñ bi ne ko xanaa lëg gi de fii na jaaxle na lool ndax sori nay bokkam nii nag laa meloon ci bi ma nekkee ci loxoy tubaab bi moo tax bi muy sant yàlla nag ci bis boobu mu fab ñeenti araf yooyu tey turi yàlla muy al arnabu da ci ñëw mooy ajabani wa radita anni wa nafaatani mu daal di wax ne bis bii ci la ma sunu boroom maye lu ma bëgg may ñaan bépp taalibe na ma ci santle yàlla ci di berndeel li ko dale ci gëléem ba ci ganaar wala li ko dale ci ganaar ba ci gëléem wax lam ci wax lépp mu teg ca ne néew ma day moo gën bisub tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen dafam ko teg xam na ko moo tax ma jëkk leen a nettali ne tabaski bis la buñ jote woon baay bu dégg ndigalul yàlla ak doom ju dégg ndigalul baay bañ génnee ñu tàmbali
siiwal naan tabaskiwaat sëñ bi di ko woo leen ba ñëw mu ne leen su ngeen dee wax tabaskiwaat day nekk bidaatu wala mu mel ne dama sos leneen waaye xaar leen ma jox leen bis dee leen ko wax màggal gi sëñ Tuubaa ko tudde ñii ngi ciy wax jàng ci alxuraan ñii ngi ciy wax lépp luy nuru ak jaamu yàlla waaye bisub iid du bisub ibaadatu bisub aadatu la iid feet la bég ci ak terle ci ak maye ci jàmm moo ci gënal sunu boroom sosaat ci ak jàmm shahru ramadana yàlla da koo digle fa man shahida minkum shahra falyasum ak lam ca wax kon xanaa day mel ne bisub korite bi ku am positif am yéene ci yàlla man nga ne man de doyaluguma damay woor waaye niñ ko defee farata ci weer wi dañ ne boo wooree bisub korite dafa araam koor dafa araam ci bisu korite te moo daga noonu ci koor loolu sunu boroom def ciy jublu ne bisub mbég la ak bisub fàttaliku yàlla ak sant su ngeen gisee itam Sëriñ Tuubaa santaanewut lii ci bisub ñibbisi bi mboolem nitug yàlla dale ko ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam taarixul islaam yi tàmbaleewut ci milaadu rasul bi yonent bi juddoo tàmbaleewut ci tàmbaleewut ci aamul fatxe mooy bi yonent bi amee li mu bëgg not ñëpp ba yéefar amatul mi ngi ko tàmbalee ci bi mu jaaxlee ba bëgg a rawale lislaam mu jóg jëm Madinatul Munawwara ànd ak Abu Bakrin di defe ne bala ñu àgg ñu jot leen kon bis boobu mooy aamul hijrati mooy bi lislaam néewee doole ba muy gàddaay di dem ci lañ tàmbalee lislaam ci lañ tàmbalee loolu li ko waral mooy nit yàlla yépp bis biñ amee contrat ak yàlla fa la ñuy tàmbalee mbir mi yàlla dogal addina yi dëggal loolu mooy bépp contrat fii mu ne buy am duñ wax ne balaa contrat bay tàmbali mooy bi liggéey bi àggee dañ naan contrat mi ngi dale ci bis bii ñuy signé contrat loolu mooy bi jaam bi amee ak dogu daldi koy seereel borom moo tax màggal du bisub dellu si bisub dem la waaye li muy niru naqar nag mooy bis bi nga xam ne ci la ndax man ngaa dem te doo dellu si sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem lu ko ci fekk da ko koo jaral lu ko ci fekk buñ ko dabee faat ba kanam da ko koo jaral bu dellu see mu gën a tise moo tax nag fi nga xamee ne nag yow nee nga sunu borom de maa ngi jëm ci yow te lu ma ci fekk jaral na ma foofee la sunu borom di tàmbalee moom di la fay loolu tax màggal bi bisub dem bi Sëriñ Tuubaa itam ngeen di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel ndax képp bu fekkee ne taalibe bu ko yaakaar bu ne lala ca ba xam nga ko du gént du lépp duy naxe day lu leer a leer koo xam ne boo jàqee sa xel dem ci moom nga yëg yow ni la yàlla walloo boo tiitee am loo ragalit nga yëg ni la ko yàlla defale ngeen gis itam fépp fu taalibe dem ay nit rek ngeen yore xel waaye booy def loo làmb mu yomb loo dugg am ca tawfeex la la ko may danga ko war a kon Sëriñ Tuubaa moom la ñu am ndax mooy sunu cër ci biir lislaam di cër bu ko màcc itam jëfal na sunu borom loo xam ne li war ñëpp di ko def da koo def ni mu ware bu dee ci woy nag mu gàllaat boppam luzum ma la yalzam lahu iltazamtu ma alayya yalzamu wa raada li luzuma ma la yalzamu noonu mu ko defee ci woy nga xam ne dafa am noo xam ne kenn gàllu ko nit ci woy te jafe lool xaside yi mu def gannaaw géej gi yëpp
ak biir géej gi noonu la ko woye noona la fabe ci xeeti lu mu warlul diggam ak boroomam loo xam ne gàlleesi ko ba muy fanweeri mbir ciy defin ak ñett bokk na ca dara du ko mat mu faxas ko lu ak lu metti metti nee na du jañ lor du ne it nit mukk andi am lay wax du dox di wëcc ay loxoom lu yëngu rëy rëy du gees loolu manees na koo topp di ko topp loolu di ko topp ba muy fanweeri mbir ak ñett dafa jafe moo tax dafa mujj ne yogg rek ndax lu ne nee na du ko def mu dellu mboolem yi nga xam ne bañ ko yóbbu ci tumuranke ga ci réew yooyu meññeet ya fa am mu gis ko nga xam ne 20 fukki meññeet ak juróom-ñett la mu daal di waatal yàlla de ko benn meññeet du ci dugg sama gimiñ di jënd ab ceeb bar ci loxoy ceeb bar ci loxoom ci ceeb moom lay fa baxalal ko boppam te ay fan la ciy dund loolu kenn tëggu ko moo tax sunu borom ne wa jazaa'u sayyi'atin moom sayyi'atun misluha kuñ tooñ nga fayu sañ nga ko waaye li nga xam ne digalu ko kenn nag waaye bu ko defee nag xam yàllaay kan mooy moo tax mu ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah jazaa'u ak ajru ak sawaabu wala tuyaaba la koy firee waaye bokkuñ jazaa'u mooy li la yàllay fay ci boo ko jaamoo boo defee lim la digal bàyyi lim la tere waaye fu ne dana ko fa seet loolu moo tudd ak pay loola moo di sooy jënd dara ne ko jaay ma kilo nangam yaa ne kilo mu ne la nangam lay jar foofu dafa bari yuñ fiy lijjanti ndax su la peeseelee lu yées kilo da nga ko naan duma ko jël waaye yow xaalis bi nga koy fayee boo amee dara lu ci ñaaw dala naan sa xaalis bi dañ koy topp di ko topp ba balaa kenn ku ne wàccoog morom ma day jot waaye ba tey baax na mu des nag ajuru mooy li nga xam ne yàlla tegu la ko waaye ginnaaw boo defalee yàlla lim la digal la ma nga man nga def ko ca nga dolli ca nag yéene li yàlla fay nit ab jaamam ci yéene moo tudd al ajru moo tax ma ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah loolu tegu la ko ndax dala ne bu la neexee fayul waaye bee muñoo nag man yàlla duma la fay ajru laa lay jox ndax dana wa jazaa'u sayyi'atin kon sayyi'atun misluha waaye fa man afa wa aslaha néewut fa jazaa'u def ne fa ajru ala allah gis nga ni ajru ëppee jazaa'u sawaabu nag ñëw ëppee leen ñoom ñëpp noonu moo di la la yàllay teg wala sa moroomi jaam di la ko teg nga muñ li yàllay jox nit ab jaamam ci muñ mooy sawaabu wa uusu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udxilannahum jannatin tajri min taxtiha al anhar sawaban min indillah moo tax am na fu sëñ Tuubaa di wax ci masalikul jinaan ne ahlul bala laysa lahum miizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baxsin gadan bushra lahum kon yett yooyu fa ca jaam war a jaar ak boroomam dafaa jaar ndigle yëpp da caa def lam man ak lam mënu tere yëpp mu baax jóg nag yaraat boppam loo xam ne kenn yenu ko ko mu am ci jazaa'u lam ca am ci ajru lam ca am ci sawaabu lam ca am loolu nag ngeen xam ko ci lii ma leen di bëgg a wax dafa am yoo xam ne may sunu borom la mooy sanc ab dëkk mu doon ay njëndi yu rëy Ibrahima la ko sunu borom mas a defal anbiyaaw yëpp dëkk yu noppi woon lañ ni la ca teg mooy nit deretam da koo ñor jur di joxe sëñ Tuubaa ci ëppale ñëpp
sallallahu alayhi wa sallam feeñoon ci noonu danañ def lu ëpp lañ def kenn mosu ko cee tudde doom sunu borom da koo terale mooy ki gën a ñàkk ci yonent yi inna tasawufa Cheikh Abdul Qadir Jilaani moo ko على أركان على 8 أركان مبناه على 8 تصوف موم نيمكو فيري مو سخل خليلي داغي تابني إبراهيم ورضا إسحاق وصبر أيوب الذي قد فاق إشارة لزكريا كذا غربة يحيى صوف موسى فهذا سياحة ابن مريم وفقر سيدنا المحمود نعم الرب سيدنا توبا وخني قد أخبرت عائشة بنت العتيق رضي عنه الله ما كان رفيق أن عيال المصطفى الهادي البشير لم يشبعوا يومين من خبز الشعير أغنيكو يالا ترال صلى الله عليه وسلم بو امي اñ ak reer tay bo liggé du ko am té mo gën ci nit ñi teñ bañ dëkké ak mom duñ ko yakal duñ ko wo duñ ko gañ ba yut ko té duñ faj fab lañ amit na ko jëlal ku ci sa kër neex dang koy wo nako kay kër gi neex na té mom nak bo amé lu neex da leen di wo jox leen لا يجي ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه بام بغي سيت با خم ndax deug nañ ko def leena wo ak guddi jox leen aw ñam ben ndogo dagu ndawal mu tek ko ci ku ko daj jalax ko sa morom ndax sa morom nga ko gëna yéene ñi lek ñam ba dogu ndawal ba dess sallallahu alayhi wasallam dal di xamne ko ñi lim leen di wax xam nañ kon nak bu soobee yàlla ci coobareem Sëñ Tuubaa dikki fii sos fi dëkkam bii mu mel nii nga xam ne Sénégal gannaaw Ndakaaru moo fépp loolu du lépp du gën te manees na ne màgg googu li muy rëy rëy fekke na ko ndax ay doomam fekke nañ mu toll noonu bu fekkee ne dafa jóg ñëpp bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni njaboot jóg topp ko ku jur tudde ko ku jur jox ko ku jur jox ko ku jur tudde ko lu ñàkk jox ko te ñàkk nit nag lu metti la ci moom ndax sunu borom bañ na ko ba fu aw ñàkk nit dugg xoolal kooka topp ko moo tax ñàkk yi lu mat a seet fañ koy jëme la loolu lépp kon liggéeyal na yàlla calam man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu muy bind ba agsi ci turam lu ma ko bindee daa yu ñuul day xonq bu ma waree tudd aw turamit damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xibla te du ma ko tudd te aw mam njàpp am bis bi mu nekkee ci nattu bi bu amul daa bu xonq muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk esto bu réeréeré moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq mu bindu ko ci sunu borom di seetaan rek ba ca bisub ñaareel ba maam Seex Anta gone yum yónni woon jëndal sëñ bi këyit ak i daal loolu woyof te kenn tegu ko kon nag bu fekkee ne dafay nekk te am leneen lu mat a wax Sëñ Tuubaa mësut na kenn kaay ñëw mësta jóg ne kenn kaay gunge ma mësta wax kenn nit ne ko ñëwal ànd ak man léeg-léeg mu réer ci àllub Tuubaa bi sëñ Muhammadul Moustapha gane na àddina ba Maamoor Jaara magam tudd ko gisuñu sëñ bi gisuñu sëñ bi ba mu ñëwee fekk ñu tudde ko mu tudde ko boppam mu ne ko ku la tudde loo sama doom sa bopp andi leen liir bi mu ñëw mu tudde ko Muhammadul Moustapha moo tax ñuy wax Muhammadul Moustapha sëñ Moodu Moustapha boo nee Moodu sëñ Maamoor Jaara mi ko tudde boppam la li ko sëñ bi tudde nag mooy kii kon nag bu dee réer ci àll bii
ba kenn du ko gis kon mësul ne kenn kaay noonu mësul ne kenn jox ma sottale gi lenn lu ne mooy jóg defal ko boppam te kenn ñemewu ko ba naan ko andi ma defal la ko mooy fop matt yi di ko teg ci fourne bi mooy kos almet taal ci ndax lu ne da koy waxee turu yàlla woo xam ne ataay ji bu ko baxalee bay fop warga wi di danaan wa innaka tibb la tahdi tibbati ila siratin mustaqimin ñaari tibb yooyu lay def ci wargaam bu suukaree ne siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ila allahi tasiru l umur loolu ba loola ñi xam sax ne noonu la daal di bëriwul kon nag looloo waral du nangu kenn defal ko dara lépp moo ko defal boppam xasaay ji lim ciy wax ci kiimaan dana am lu ma fi leer ñi ko wëri ñëpp wolof lañ jànguñ te arab la koy def su noppee tëj ko ci gaalam kon loolu du propagande waxut wolof day làkk da arab la koy bind tëj ko mboolem ñu ko toppoon gisuñu benn baytu xasidaam xasida yi ci mujj la tàmbalee feeñ waaye jëfam lañ gis mu dogu jëm ci yàlla te it ñoom it booba nag loolu lañ bëgg ñu jóg ànd ak moom kenn ku ne ak nam àndeeg yow kenn du tudd nit ci kanam kenn du tudd muy kilifa muy njorondaay yar na leen ba nga xam ne lii ngeen di dégg kenn mësta dégg ñu ne Seex Ibra xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa kenn mësta dégg ñu ne Sëñ Issa Diène nag xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa ñëpp dañ ne yott ne teg kenn du wax koo gis muy wax bërigo bu duyut la muy këriñ-këriñ bërigo bu fees danaan teg doo ko dégg kon mbir mi jëf la waaye du wax Sëñ Tuubaa itam du koo xam ne dañ koy jéem a leeral ci xel saa yoo duggee ci leeral ci xel doomu aadama yi ni toll ni lañ wootee xalaat bu boobaa wax sa xalaat la tudd wax sa xalaat nag gis ngeen ci rajo bi kenn du bokk ak moroomam na muy waxe xalaat sallallahu alayhi wa sallam nee na li fekk nekku leen di wéyee xalaat du ngeen réer waaye saa yu ngeen tàmbalee di wéyee xalaat réer ngeen kon Sëñ Tuubaa lim jikkoo woo woon lañ mën a xam lim bind lañ mën a xam waaye kenn ku ne akum Sëñ Tuubaam loolu it demeewul nañ ko gëm te doyloo ko sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen xam ngeen lu tax bi mu ne yàllaa ma yónni ñu gëm ko dañ ko wóolu lu jiitu ñu di ko yónni buñ ko wóoluwutoon bu waxee dañ ko daan loolu amul ndax daa jóge ci mu xunti ñëw di xam ne damaa gis yàlla Jibril waaye fekk na ñu tuddee ko al amin nit nag boo amee ci moom siqatu moo gën a rëy imaanu ndax ki nga am ci moom kóoluteef lu mu la wax nga gëm nit boo amul ci moom confiance boo waxoonu dëgg it da nga naan gëmuma kon nan am siqatu ci Sëñ Tuubaa te am na ba noppi ndax ko gis bis bi fii mu ne ko dem Dakar doo fa fekkeen amul benn yëngu ci àddina du ajug Makka du lenn loo xam ne bi bu dig tey jii ni Dakar yu mel constat la duy lépp ni Dakar yu mel tey amul lenn luy xew Sénégal muy mel noonu Sëriñ Bay Sarr ab taalibeem dafa am bis Sëñ Tuubaa dégg ko ci njaare muy tëgg jóge ci foofu mu dëkk tëgg mi gën di jege ba yàgg mu ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr samam muy tëgg te daa mel ne ci yow la jëm waaye fekk na sëñ bi xam ci sëñ Babacar Sarr loo xam ne xam nga lu mu see teg dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu xam nga loolu bokkut ak lañ doon séenoo dañoo defoon dana Babacar Sarr ñëw sëñ bi ne woo leen ma ko mu ñëw mu ne ko lee wax loo ci jublu mu ne dangaa bëri ba daan xeex ba dàq te bakkuwoo man nag mënumaa muñ loolu moo tax may bakku
sëñ Tuubaa di ko ree ba yàgg mu ne ko Babacar danaa bàkku daa ñëwagul sama dëkk boobee di Tuubaa mooy sama bàkk ak sama jumaa jama cey def noonu la dem de su fekk xarqul aadati ak aadatu dafa bokkul ak may ak sañ-sañ yi dafa bokkul wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha te ku ne xam na ne moom yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha it sañ-sañ yi dafa bokkul wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha te ku ne xam na ne moom yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha it ixtisaas nag mooy sañ-sañ fadlu mooy ak may boo boolee ak may akub sañ-sañ ak ñaan ba yàlla nangu ko ak la nga jëf ñu fay la ko ca dëgg-dëgg kenn mënta xam lii fu mu yem min alxadimi ila almaxduumi misaanu laa yantaxi ajrahu kaylum wa misaan tagg naa sallallahu alayhi wa sallam tagg boo xam ne la dañoo mujj dañ ma naan dékkal ñu sotti rek waaye nëttatuñ ko peesetuñ ko yooyu mbirum yàlla la day def lu ko soob te doomu aadama nag ba ko sunu borom di sàkk daa bëgg mu defal ko mu def muy kéemaanam malayka yi mënuñoo def lu dul liñ leen digal doj yeeg garab yi duñ jóg fañ ne bu bindee nag koo xam ne wa hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kafuran daa bëgg loolu moo ko soob daa bëgg nit di lu dëgër bopp lu kenn xamut lu mu doon waaye moo bëgg lu mel noonu daa liggéey lu ne ba yàgg mu ne naa liggéey loo xam ne di dëgër bopp xam gi mu xam ne moo ko ci liggéey nag moo tax nag mu demandi ba ci biir it jëfandikoo ci yërmande na ngeen sant bu baax bisu màggat bii bu dikkatee bu leen jéem lenn lu dul bigal nit ñi bigal seen bopp loolu la ci digle na nga daa jullee nag danga niy jullee naka jekk li nga daa jànge alxuraan tubarkalla waaye li mu wax mooy nañ ma ci santle yàlla ci ay ñam li ko dale ci ganaar ba ci giléem feet la tudd feet du jaamu yàlla màggal feet la tudd waaw day sant yàlla ci li ko yàlla defal lu ne la ci wax bi mu ko diglee da caa tege ne waaye nag na ngeen xam ne ama masachin ci la ma sunu borom xamal digale ne bu ma nangooti luñ ma jox nee na ma sama jumaa jee naa koy tàmbalee dajaleel nee na ma bul may naa la nga di ci jël lu toon nangam ba yàgg mu wàññiti ba yàgg mu ne ma mu ne nee nañ ma bul ci jëlati dara ba yàgg mu ne nee nañ ma bu mu jaarati ci sa loxo ñuy foog xaalis bi di jël am na ñaari at yoo xam ne tegul bëtam ci liñ koy jox jumaa ji lépp a matoon lépp xaalis te daañ dem ba gis ne dana mas a toll fa mu bëgg dëdu neex a wax nanu sant bu baax a baax na i'malu ala daawuda shukran waaye wa qalilun min ibadiya shakur soo jullee bu yàlla dindee kattan gi mu la may ba nga julli doo dese dara boo wooree loo defal yàlla moo la may na nga ko def waaye sant nag sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam moo tax mu gën a màgg ci kawe yi dafa am bis ci kilifa yi ku ñëw ne sëñ Tuubaa gàmmu gi weesu de def naa ci lii def naa ci lii def naa ci lii ci njaareem mu ne ko loo ci jublu mu ne ko xanaa delloo la njukkal mu ne ko kon yàq nga sa yëpp xanaa xamoo ne loolu nga man maa tax nga man kon mënumaa fay moom kay neel def nga li ngay def waaye bu fekkee jubluwoo ci lu dul delloo mu njukkal moom mënta ne ndax maa tax ñu topp la sunu boroom it loo ko defal day génne bu génnee la nga xam ne moo tax nga mën ko li ngay defee dana ñëw sant gën a rëy ci jaamu yàlla innahu kaana abdan shakura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jégal ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar waaye day julli ba fiyam neew
ñu ne ko loo ci jublu mu ne afala akunu abdan shakura xanaa danaa sant li ngeen ne defal nañ ma ko lépp looloo tax nag damaa war a sant li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara du bakkaaru mooy wala bakkaarum jumte déedéet diggante escalier yi dox diggante jaam bi ak boroomam mi ngi toll ne ayatul quran yi noonu la toll bi dara ñëwagul biñ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq bis boobee la daal di gis ne lu tuut gën na koo jéeg jëm ci yàlla moo daal di jéggalu yàlla ne ko fama na ma defe woon ni nga mel ndeke meloon muy benn jéggalu laay ñëwaat muy gën a jege yàlla di gën a gis ne bokkut ak ni mu foogoon toppoo ko ba ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan mooy bi alquran jeexee mu soog a àgg ci sunu borom gis nag ne ndekete nii la ndekete fii la ndekete wala qad ra'aahu bil ufuqil mubiin wala qad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha yooyu yëpp ay gën a yéeg la di dem waaye tooñut bakkaaru fam tegoon yàlla te ndekete ba mu demaatee ba gën koo jege xam ne yàlla weesu na fi loolu mooy liñ koy jégal kon ab jaam day dox rek di yëm ci boroomam te teewut la muy am loolee sant la def sëñ Tuubaa it mboolem xaside yi ñu defee ne day bàkku lam am moom xam na ne am na ko da koo am bi mu ko amee nag muy sant yàlla ci defal gi mu ko koy defal waaye loola xamutoon sax ne nit ñi daañ mas a dem ba gis ko qultu wa qasbiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yuri nii niqama li may def lépp maa ngi si jublu waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis liggéeyam bi nii la zikrullahi shukrullahi salaatu ala nabi madxuhu althanaau ala allahi tawxiduhu loolu yooyu la jàpp di ci def li muy def ba am li man kon nanu xam loolu bu baax te jàpp ko na ngeen rafet njort bu baax bëccëg bii damaa gis ku ma nuyu takk ñu bari takk yu weex man xawma lu mu ba yàgg ma laaj am ku ma laaj ne ko luñ ci jublu mu ne dañ ne dëkk bi daa am poussière ma woo ci ñu bari ñu ñëw ma ne leen bu fekkee ne lu ngeen gis ne poussière la di moo tax ma ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha annaasa haza azabun alim rabbana kshif anna al azaba inna muminuna anni lahum zikre wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muallamun majnun pënd ci bérébu bi yàlla fu ngeen ko fi gisee ay malayka wàcc fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla mooy ñu ko bëggoon a suul moom sëñ Tuba wa kalimatullahi hiya al ulya mooy sëñ Tuba 18 safar grand magal de Touba grand magal de Touba. Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.